tuuti ñamante boobu ñuy def ci biir ci diggante bi xale góor yi ci régime ngay wax. xale yi góor yi ci mbedd mi ak yi ci régime bi yëpp parce que jamante moom ñëpp a koy def waaw ñamante picc yi dañ koy def am na benn waykat boo dégg mu ni picc yeeg xar yeeg nag yeeg lépp moo tax sax dañuy jàngale laab ñu ni xam nga sallallahu alayhi wa sallam boo gisee am na ku mas a ñëw laaj ko na ko ndax bopp zakara su duggee ci biir loolu jigéen yor lu mu tudd caama yow lay waxal. kon léegi Seyda loolu jigéen yor lu mu tudd mooy awrub jigéen am pëy rek pëy waaw wala bëy pëy waaw léegi nag pëy moomu nga xam ne si moom la jigéen yor bopp zakara bi bu ci duggee moo xam tooy da moo xam tooyu pëy la wax de pëy la tudd caama ci arab boo koy jàng pëy dañ la ko jàng mais yow sa dégguñu arab ah ci olof mais caama nag léegi loolu dina naqare li jënd léegi noonu du naqare lëf non mais caam loolu day naqare li jënd lëf ëpp naa def pour wax gis nga Seyda oustaz ëpp naa def wuyu ma fi xam nga la rek am kon kaay tekkalee ma sama micro defal naa non dama ne ndax nga dëgg ñun duñ ay tubaab waa léegi d'accord les saane waxoon am pëy waxal am pëy rek loolu la l'islam jàngale bopp koy pays un pays le pays nga wala mat ëpp naa def yow tamit caam noppi naa ma déggul la ko ma déggul la ko caam ba bopp koy bi bu duggee ci lëf bi foofu